bulendi ja wale waywe bro waywa ge eli sheikh aidara ay momay no le I'm gonna go get some more.
Betul betul suti amini rasulun abe sama me tema wai se imam ay wai jarama baro le 28 la yu jin el cheikh mi sar galbay cheikh khutu ay dara bi ay derim wali yola la tude cheikh na cheikh el cheikh bu sama bu ñul be general ba nge ay dara bi ay derin ta ko ngam sa bay ta ko wan ci xex sat bo dug len ta ko ti ñel ye general ba nge ili xex ay dara bi ay derin ya do me mam wali pir lañ ko dupé don bayam ba ci lèr non la ko soppé elise ay dara borom le 28 la yi way dafa bayyi lepp na day sargal ba ngam xam xam defeko wilaya na nga len ko jox bam bari lolou yeb
siam ni cheikh sabu ñom la ko mi ngi tok lu dess créer école lu dess créer daal yi lu dess mouvement yi livre bi meun cheikh sabu ñaar fu mouvement jurom ñaar ci wul wala ma na ja bur mohammed lamin bu cheikh na bu mahfou bu amul ben bu ma bay té livre la bu def 400 pages am nga ben way bu ci nek amerique néna dina ko genn mu cheikh na cheikh sabu en sénégal xam nga lutax histoire waji ñu ni ko bindal histoire sénégal daf ko bind tepp cheikh na cheikh sabu waaw xam nga tepp moy lan moy dafa top ci université ni cheikh na cheikh sabu bi tuba bi ñowé dafa collaborer ak ñom ñu wax mu cheikh na cheikh sabu sérigne ñepp bind na ci jaar ginaaw mo man ko ar mo moy ni la té ñu japp ni boy professeur moy ni la waaw waaw cheikh na cheikh sabu ba tuba bi yengo joge sénégal ni dañ dugg mauritanie la bëne ya hajj ya qayyum لست أرضى أن تدخل النصارى هذه الأرض. يا ويا من يقوم يا صاح بن الله تدور في جوجي من شيء عن الشيخ سابو نعموما تبابي دوك موريتاني أم نكون يقول بسرق مدارو قلوا آه إلا إذا قدرتها في الأزمي فإنني راض بحكم الأولي وفكرة سيدسي جيولاني لا مناك وهذا نحكي مالو نحكي مالو قول كي موام bu ne cheikh ne dafa collaborer ak tuba bi nanam jang wax cheikh ne cheikh sabu business moy la dafa ni cheikh ne cheikh sabu bindu ci diar te yene serigne ci bindu ci man ko do dafa bokk lu ñom khalima cheikh ne cheikh sabu diar bi rasulullah validé mom ci ci rebi waxul ci yadu jasi dafa ni jihaduna wa jihadu akbar silahuna hayla latan tukar diar bu ma bi lay wax bi yalla nangu ko cioré ko man cheikh la ci la adé duma jël jaxi di dag bop kenn ma ba jël bombe di ko poser kenn waye dina dem batu la ilaha illallah fatah khatu ruhi kalimatun ma qalaha qatl shaqi lakin ma faza bi yakun taqi wa hiya la ilaha illallah man qala fa qulu kafar bop lay jël ma wa shihaduna huwa shihadul akbar diar bu lay banu silahuna nak sunu jaxi mon لا إله إلا الله تقرر مبيبا تقول ديك بجي من قالها من مدها تعظما تكفري 7000 من الكبائر مني شهر الشيخ سابونيل ليس دقو عمي بسال سالدوس دم كر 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 gouverneur du Valier, la dernière armée 1872, nous dégoûtons. Boulez les 1872, bon gouverneur de Touba, mon frère, boulez les Djahase, nous qui nous tuons. Vous gouverneur ça, comprenez-vous, le gouverneur, administrateur de colonie le monde. Gouverneur du Valier, 1872, mon cher Cheikh Sabounier, mon la dernière, Ibn Mordad, mon magma, nous sommes quand même présentés comme un bail. Waaw sikkar soosu mu toog moom ak talibeem yu tedd yooyu ñu sikkar ci commencé xam nga cheikh cheikh sabu bu daan toog nii bu bëggee xale yi sikkar talibeyi talibeyi ismul ba farat lay commencé allah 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 ba dënn bi tàng ñu mu xotti ku laa ilaha illallah ñëpp ànd ci ndax riir kenn xam lii fu mu jógee ndax ci kaw ndax ci suuf ndax ci géej gi ndax ci jaww ji ci kas yi multiplié wu rek tubaab yi doon romb di patr di patrouillé daal di dugg si ne noppi le noppi le noppi le cheikh na ni kii li mu wax ni ñu ne mu ni leer nga nopp cheikh na ni na gën a metti na gën a metti ñu sikkaat tubaab bi daal di ñaat wuti cheikh na cheikh sabu ma doon isa jóg dóor ko fay bakkan bi sàng ñu daw wuti kaawa ponkal ma kawaan daama daa di fax ñëw këjël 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 ñu jóg cheikh na cheikh sabu ko nee nañ ko bu seexee benn tànk ndax
lima ya xuma gas kon li di chaal yow ga bi par force c'est mouvement yi dina nu lekkulo parce que nenu no tarikha bi mo ko do soufé ci Sénégal xadra ci gëna ñew dëgg dañ ci gëna sel ci gëna lopp ci gëna dégglu ta gëna diis ta gëna bari baati ta jaar ci sharia jaar ci hakika bokale ñu kenn jaar Cher monsieur Sadou Doukou Sénégal, Goël Sénégal, Niane Sénégal, Ben Serigne fait le groupe au Sénégal. Ben Serigne, 1872, on aime Ben Serigne, et nous faisons le bal. Cheikhna. Yalla bala geureum rek wajur day geureum teranga bu nek cheikh al-qutub defal nako ndeyam ju bax je su'al yobunako makka yenen nako keur yenen nako auto may nako or waye may nako lu upp lolu moy xam moy kan te til kan jabotam ene yalla bu deul fanam kon sun koy sargal da nuy bayyi sun lepp yitté buñu mëna am rek da nañ ko bayyi jappalé ko koy sargal rawati na nak sa fekké ki koy sargal sunu dom cheikh ali cheikh ma sha Allah di nit ko bax di nit ko tedd di nit ko am jëriñ yalla yalla def ko mag te yalla def ci mom barké te njortu yu ñu am ci mom diko sentu ci mom yalla ko yalla motalé and yalla musal nu musal ko ci ndok ma sha Allah doomu cheikh tub yep bax goor ak jigen way tay mom mo ayé motax mom rek lañuy tuddu ñu ci sante yalla bu bax di sante itam diko sante mom cheikh ali cheikh ci cër yi mu jox sama ñaari rak yu bax yi di sherif al walid ak mohammed lamin lolu japp na ni teranga bo xamni man la fa defal ndax kenn lañu ñom ñaar ci man kenn ku nekk la nga doon ci man fess ko del mat ko seuk ma sha Allah yalla yalla bayina bayino ñom te yok leen te jappale leen tabarakallah ni ay ñu bax bala ma jox micro bi dina gërem sama jigen sunu soxna soxna Assa Ndiaye sama yaaju bax di mom la jëk am ci goro ni sant ko yalla bu baax mu nek deug kuñu jig lol nak alhamdulillah rabbil alamin ndax gannaawam lepp rafet ni sant ci yalla itam biko yalla baaxé mu jël ñu ay dom yu baax yu goor ak yu jigen fa tabarakallah yalla yalla barkel len nang koy ndokkel bu baax ci bis bi xeyna da fay ciir rek mu jox mako waye kaddu gi dama ko koy dello ci kaw ndigal mo bëgg lepp lo xamni bëgg nako wax ay bokkam yu teddi ak yi nawlem ak yi talibem ak yi soppem ak yi ganam mu jottel ko bopam lolu mako ko sante teyit dina am xol bu sedd bu ko defé yalla nañ fi tekkat ay deewun yu bare te yalla jammal ko yok ko defal ko sutara aduna al-akhirah kep ku fi nek rek na nga yobale ni cheikh al-khutub gëreem na ay li cheikh domam kep ko xamni itam bokku cheikhna cheikh khutub la gëremna ali cheikh sant nako yalla nako yalla may guddu fan ba andak wer ubbil ko xewal bu mag bu yaatu bu ñepp xaj assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ali cheikh kaddu gal ko doomi cheikh al walid doomi cheikh al khutub doomi cheikh mohammed taqullah soufi doomi cheikhna cheikh mohammed fadil sama sank sama yaakar musul tok ma wax ci kanamo yalla xamna dina di gis ni rek may wax ni waye musul tok ma wax ci kanam te mani tamit da na wax di arabal waye fum to ni mom arab yeb dama koy lepp ndax ragal na wax dara ju ci sama wetu sang sama wetu kilifa waye kaddu gi
il faut que ma gërëm kaddu gërëm rek lay doon du nek leneen ñi may gërëm ñu jara gërëm lañu ndax sama ay mag lañu sama ay kilifa lañu sama ay sang lañu sama lepp lañu ndax li du hasard ku xol baax bi tay ngeen xamni yar ak teggin rek le julit wara lambo kess ndax leer na ma leer yalla de ñi fi tew yeb barke cheikhul khutub motax ñi tew fi waye du sama jëm ju doyede bi man lool leer na ma wallahi billahi wa ta'ala motax il faut que ma gëreum ñi nga xamanteni sama ay mag lañu ba paré jappé ma sen rokk té muy dëgg ci ñoo ku ci melni ginnaw bu ma gëreumé sama baye bi paré muy suñu papa cheikh na néna leen mom moy cheikhul khutub di mom ndax liñu suñu sang bi wax ci mom lepp ñun mënuñ ko wax mais il faut que nu gëreum sama mag yi nga xamanteni ku ci melni Cheikhul Wali Mala Ndiaye man mënuma ko fay wallahi mënuma ko fay dama koy wax Cheikh buma ñëwé geewul fuma mën ci fekk daf may fekk ci ba fofu ne ma jogal dugal ma ci ndir bu baax di ma topato melni man dama ko jaar te man jaaruma dara daf ma jox ciir te dama ci amul yéene mané ren sama gamu gi il faut ma jox ko ci cieur wallahi billahi li sama yéné la won dal na ci waxtan ak mohammed bi motax bima goor gi joxé ndigal bi néma dama bëgg nga cieural cheikh elwel ak cheikh mahfou ak cheikh mohammed lami dama ci contane waye nitu batine man bobu xamal na ni mom xam motax cheikh elwel ma koy sant diko gëreum yalla yalla gudal fanam yalla ko fi yalla baye mu ngi liggéeyal l'islam mu ngi liggéeyal keur mamou cheikh na cheikh sall mu ngi fi def machallah lo xamantene kenn dootu ko xel ñaar ci biir sénégal yalla nako yalla fay cheikhul wali ma lay sante di la gëreum yalla la yalla fay yow ak sa délégation ak teranga yi fi def yépp ni duma ci jaar di am lumay wax parce que machallah bës bi ñëpp ci jàpp waaye cheikhul wali il faut ma sante di ci tek ki nga xamanteni mom itamit sama mag la sama kilifa la sama sang la sama lepp la sama conseil muy cheikh mohammed lami borom abrar borom yof jëm ji tok mom itamit comme eulwali ci man mohammed lami yalla ko fi yalla bay ndax mohammed lami amna personnalité Hamad Lamine amna fulla Cherif amna fayda te Cherif ñepp ko respecté ngir liggéey bu muy liggéeyal mama te li ñu do ci tek suñu bëtt dëgg na boko féké yoof nga xamni lepp dëgg na ñeppay tok muy wax ci mama ba paré and ci ak fulla ñun ñepp daf ñu may fit Cheikh Hamad Lamine yalla yalla gudal fanam mara Mohammed dañuy dem kërëm ñak talibé dab ma dem wala fek pa bi wom wala da xamé daf may nan cheikh da nga dem légui fek mu ngi lay réyal xar man dama jar lool manam sama magi dañ ma jox cieur ba nga xamanteni yéne bima amul ci ñom goor gi jox na ci digël cheikh ma ngi lay sante di la gërum mo ak cheikh fa lool yépp dañu bayyi liñu doon def duma ci jaar yeen xam ngeen ay yo xamantene il fallait que ñu def ko mais dañ ko dag pour bëss bi lepp ngir cieur bi ñu jox cheikhul khutub waye cieur bi ñu ma jox man te wallahi mérité wu moko sama magi yalla leen fi yalla bay yalla ngeen guddu fa man de ma ngi leen di sédel ne sen rak la sen talibé la te duma jox ci di nek sen talibé fo leen ma soxlo ci kaw suuf billahi wallahi ma fek sile yalla leen yalla fay di ci tek ki nga xamanteni tamit
sama mag la sama kilifa la mom itam sama conseil ñu bokk ben wèl muy Cheikh Mahfou Ansar di sama mag di sama lepp mom itam yoon moko bet motax ñewul ci guddigi tay waye wa tabarakallah ma sha Allah liko war ci guddigi yeb def na mang koy sante diko geureum bala mu doon neex mu nek fi di degg ni mo koy wax waye lu yalla tuddu kenn mënu ci dara yalla yalla guddal fanam yalla yoreul ciirum bayiko fi ngir liggey bu muy liggey mamam ndax bo ñewé ci 100% Cheikh Cheikh Sadou bu muy def ci grand théâtre nga xamni Cheikh Mahfou mu ngi liggey mamam man dama am ay mag yo xamantene dama sante yalla bi mu leen amé donc munu ma won baña tuddu sama mag yi sante leen geureum leen benen bi ci top moy duma jaar ci tuddu kep ko xamanteni japp nga ci bëss bi muy talibé di am di jam di xari di soppé di sama ay mbokk bop sama ay cousin yi ngeen gis ñi ñepp ci japp ci conseil ci indi ay matériel ci lu ne mënu ci jaar yépp ñepp ma ngi leen di sante di leen gëreum jital ci wa ko yonent bi yi nga xamantene ñom la am fi ak fu ñu jëm ñomay ñom lay andal ñom lay tok di waxtanal ñi wuur ma leen fay sama morom yi yalla yalla guddal seen fan ngeen seen ciir contana ci lepp lu may def ñew tew yalla na yalla fay seen ñew dama koy tek ci loxo sama kilifa yi ñu jotal leen ko bu leen tuddé tudana ñu kep ku ci japp ci lu muunti doon ci guddigi dafa lo mako yonent bi nga ko dafa yonent bi wonay fayal bopam cheikhal khutub yalla fi yag teewel li lepp mom la wacce kamé bi mom lañ ko jox spécialement ñaanal ko yalla mu gudd fa ndax cheikhal khutub bu gudde fa ñun ñepp ñu am jàng ndax bëgg na talibé fokk na ay mbokam bëgg na tariqa cheikh na cheikh sa cheikhal khutub lo wax ci mom lu baax lu ne faté nga dara koku mo jara sargal mu jox ñu ci ndigal ren mi 4ème édition ba tay ñu ci gor gor ak ma sha Allah mbolam ñepp di ci japp yalla len yalla fay yeen ñepp bu ma jaar ci ben tour ma sha Allah way kat yonent ya ngi ni di jaamu yalla ci way yonent bi ma sha Allah sama mbokk yaayi wa keur alburi masar wa keur masar wa ties ñepp ñew na yalla len yalla fay soxna soodu bu so mën ñuko fay ndax limu def ci guddigi daf ñu cey jappalé yalla ko yalla fay ñu ngi sante ñepp di gëreem ñepp buma sañon duma jaar ci tour ma ngi jéggal ci cadeau yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi jéggal bu baax lu mat lu ne rek ñom la bu ma tedde ngeen xamné mo ngi Abdou Cheikh Mohamed Fadel kulam dela mami shehe kulam nyaka dela o yalla nangul nada shehe ma jam nga jamu yalla la jamu yalla la makama ubudiya lamay makama ubudiya ugoru yalla xatio don wali don lay ñu ñi di xatio don xulfu zaman ñi di xatio xawso cheikh ma cheikh sa bu neena li ma gëna neex ci bindé gi ma yalla fi ne man cheikh sa bu mamay nango gi ma yalla nangul ni man cheikh ma cheikh sa bu jamam la ala ñu bayina lay jalla ko nanu
فدان يبر خيرا أني وبيد جام يا للا جام يا للا Allah di sama sama mena man sher sa tok na ci sama kepar fuma tok na di tak leru ya la ka ka ga mo lu wara wa darate akara fat ila kha kho wa ba man ni wara wa darate akara fat ila kha kho wa ba man ni wara wa darate ganne bindu lu la ka ma ja man ni wara wa darate
nay nay nay.